salaamaaleykum di bëggee ñëpp di ziar ñëpp tey suba dama yeewu déglu benn audio boo xam ne Yakham Mbaye moom moo ko def di confirmer audio bi nga xam ne moom la Mansour Faye doon tuumaal Ousmane Sonko ne def na ko ak audience bi nga xam ne moom la Mansour Faye doon wax ne Ousmane Sonko ñëwoon na di raam pour am ko ak Macky Sall. Yakham Mbaye mi doon wax mooy Yakham Mbaye mi nga xam ne moom moo fi théorisé woon dynastie Faye Sall bi nga xamante ni Macky Sall falu na boolewu ko ci nguur gi muy wër plateau télévisé yëpp di tirer ci kaw Macky Sall di ko traiter de tous les noms d'oiseaux ba tuddee leen sax ne ñoom ñooy la dynastie Faye Sall maanaam famille bi daal ñoom ñoo nekk ci nguur gi ku santul Faye wala santoo Sall doo nekk ci nguur gi ndeke loolu yëpp mu doon def moom gëmu ci dara dafa bëggoon ñu oo ko bañ ko oowee nag waxi ñàkk jom yooyu nga xamante ni moom la doon wax yëpp daf ko mujj changé ñëw nag ne moom mooy avocat wu Macky Sall ba ku dal ci kaw Macky Sall wala dal ci njabootu Macky Sall mu ñëw nekk seen larbin seen poltron di ñëw di leen défendre te lim leen di défendre amul benn sens ça n'a aucun sens amul benn sens. léegi waa Dakaractu ñoo ko jël en exclusivité mu ne day confirmer audio bi waaye tamit dafay confirmer audience bi ñoom ñaar ay fenkat lañ moog Mansour Faye yëpp parce que Mansour Faye 2014 la wax moom mu ñëw wax 2013 donc 2013 boobu noonu fekk na Ousmane Sonko créé gul parti Pastef ñu ngi ko créé 2014 léegi mu teg audio bi te audio bi man damaa déggul dara lu ci garaaw audio bi du délit Ousmane Sonko waxu fa délit Ousmane Sonko def ne yow lii ngay teg nii 2013 la woon yéen waa APR naka yéen nii ngeen grawee man de loolu rek laa ci jot a dégg nee na Cheikh Issa Sall benn promotionnaire wu Ousmane Sonko moom moo àndoon ak moom pour dem gis Mansour Faye boobu Mansour Faye sax il n'était pas encore ministre directeur benn agence la woon pour gis Macky Sall pour affaire yi tay bu njaay mais loolu est-ce que délit la laay laaj sama gars yi mais loolu c'est pas un délit loolu du délit du crime xam nga lan mooy délit mooy détournement de deniers publics xam nga lan mooy délit mooy nit ñi fal la am ci yow yaakaar nga trahir leen loolu haute trahison la ak rey nit ak viol mais Ousmane Sonko yooyu dafa ci benn ñàkk ngeen fayda ñàkk ngeen fulla da ngeen di foowee Sénégalais yi parce que Sénégalais yi mënuñoo nekk ci ay jafe-jafe inondation yi di ñu bëgg a rey am ay ministres yoo xamante ni dañ leen dénkoon ku ci mel ni kooku di Mansour Faye jox ko suñ 69 milliards mu ne dafay jënd vivre pour séddale ko Sénégalais yi mu war a dem nag leeral ko gannaaw bi ko ay doomi Sénégalais porté plainte foofu noonu mu nekk fii di wër di wax yoo xamante ni waxi ñàkk fayda la amul bopp amul genn ay tuumaal yoo xamante ni mënuñ cee def nit dara loolu mënul tax kenn bàyyi Ousmane Sonko 2013 nit ku bëgg a gis président Macky Sall 2014 mu nekk opposant yam même ci jamono jii sax Ousmane Sonko su amee soxla ci Macky Sall war na mën a dem gis Macky Sall parce que Macky Sall du noonam ñoom ñaar ñoo bokk réew mi moom opposant wu Macky Sall kese la ñoom ñaar ñoo bokk réew mi war na mën a am soxla ci Macky Sall dem gis Macky Sall te audio bu ñuy déglu daf leen di gën a ridiculiser da ngeen a gën a ñàkk xorom da ngeen gën a ñàkk fayda te da ngeen a yàpp Sénégalais yi parce que problème yi bëri na lool priorité yi bëri na ngeen war a wax ci priorité yi wax luy jëmale réew mi kanam indi ay leeral ci suñu alal yi ñu leen dénk ngeen koy pasaree di ko saaxee defu leen ko lu dul nekk fi naan ay Ousmane Sonko def na benn audio naan yow Cheikh Issa Sall sa gars yi dañoo graaw ay 2013 la woon xawma lan di wax yoo xamante ni amul benn sens amul benn njëriñ seen gars yi ngeen nekkal mais kan moo leen dàq sàcc ci àdduna bi seen gars yi ñaata nit la ci corps de contrôle yi épinglé seen président bi jël ko teg ci kuddam te moom moo ko wax dem leen ngeen wax ak seen sàcc yooyu noonu xaalisu Sénégal bi ñu sàcc ñu delloowaat ko Sénégalais yi loolu moo gën ak seen trafiquant faux billets yi loolu moo gën mais nekk fii di ñu waxi ñàkk xorom yi waxu ñàkk fayda yi ñun am nañ beneen jot
budul toog fii di déglu seen théâtre yi nii ak seen comédie yi ngeen di def da ngeen ñàkk fayda. Yakham Mbaye yow ku ñàkk fayda nga yaag Mansour Faye xam nga lan lañ lay waxaat encore une fois nga dem nag soo demee foofu nga leeral ñu suñu xaalis bi ñu la joxoon nga ne dañ ciy jënd ay vivres pour séddale ko Sénégalais yi sa goro daf la kaa jox pour enrichir la pour ngeen mën a sàcc xaalis Sénégalais yi amu leen yërmande lu xew di ngeen ci profité sàcc ba ci mbas mi sax profité ngeen ci pour sàcc jël ay marché gré à gré jox ko seen xarit yi nga xamante ni amuñ benn expérience ci wàllu ceeb voilà loolu moo war a leer waaye nekk fii di ñuy distraire di wax ay waxu ñàkk xorom ñun loolu ça nous intéresse pas.